moo tëdd moo tabeet day ubbeepp buntu bu bon di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi mooy di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay Khelcom xéewal matale na. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen jaajëfal bu wér a wér tey nag ñoo ñëw si suñu première leçon ci ilmu ramlu muy xam-xamu seet ñëw ci jàngale doomu ramlu yi ak seeni dëkkuwaay ñëw ci première bunt bi ñooy fekk askal bi mu tudd Yuusuf saklu bi Yuusuf bari nay tur waaye ñu gën coo xamee ci Yuusuf mooy bakkan lay wax maanaam bëgg-bëggu nit ki dañ koy xoole waaw néegub dund mooy baytu awal day tegtale jëmm ji nga xam ne moom ngay seetal ak dundam day tegtale tàmbalik mbir ak jeexuk mbir kërug ñaareel gi mooy aadam moo fa dëkk aadam waaw mooy wërsëg day wax ci wàllum wërsëg day tegtale itam alal ak fàgguteef ak surga ak lépp lu nit ki di bëgg kërug ñetteel gi Muhammad moo fa dëkk ñu ne Mahdi Muhammad mooy néegu ndey muy kërug mbokk yi day tegtale mbokk yu góor yi ak yu jigéen yi day tegtale ay may ak yëngatu ak lépp lu nit ki di bëgg ci ak dundam kërug ñeenteel gi Idris moo fa dëkk muy néegu baay am këru ndeykat am nga kër baay Idris moo fa dëkk Idris day tegtale baay yi day tegtale yaay ak mag ñi ak pàkk ak mujj gu ndaw kërug juróomeel gi ñu demee dañ fay fekk saklu bii di Ibrahim day wax ci jëflante maanaam relation day wax tamit ci doom mooy kërug doom yi day tegtale ak ku lay liggéeyal day tegtale itam ay kado ak i woddaay ak bépp mbir boo xam ne daf lay kontaanloo ñëw ci kërug juróom benneel gi ñoo fay fekk saklu bii di Isa di wax ci wàllum mettit ak feebar mettit tawat demee noonu Isa day tegtale ay ràgg ak i njàqare maanaam njàqare xol day tegtale itam ay taara ak i jaam ak ay jaam ñëw ci juróom ñaareelu kër gi bu fa demee dañ fa fekk Omar day tegtale jigéen ñi ak ñi nga bokkal di liggéey ak ay bagage ak ñi ngay xulool ak mbir nit ñi ak bépp jëflante boo xam ne daa dox ci dëkk ak ñaar ñoom ci juróom ñetteelu kër gi ñu koy fekk saklu bi di Ayuba di wax ci na maanaam mettit di wax ci naqar di wax ci bàmmeel ak i lëndëm xat-xat Ayuba day tegtale ay ak ñàkk waaw day tegtale itam ay sàcc maanaam ci ay sàcc day tegtale itam ak ku la ameel bor ak koo xam dafa war a doon ñëw ci neuvième bunt bi muy ñu fekk fa saklu bi xaalallahu ñu naan ko allahu taala xaalallahu day tegtale laxas maanaam tukki tegtale tukki day tegtale itam ay ndaw ak i leetar ak loo xam nekku fi day tegtale itam ak xam-xam ak diine fi la ñuy xoolee ku baax ak ku bon nga xam ba fa doom bu baax taxawee rek danañ ci xamee ni kooku ku baax la danañ ci xoolee itam tur yàlla baax na wala déet siru ram la ñu ñëw ci kon ci 10e kër gi ñooy fekk saklu bii di Suleymaan muy wax ci pouvoir maanaam nguur Suleymaan nguur lay wax waaw muy néegu àtte day tegtale itam tedd nga ak àtte ak buur pouvoir ak commerce ñëw ci 11e kër gi ñoo fay fekk saklu bii di Aliyu yaakaar lay wax yaakaar day tegtale nit ki di yaakaar waaw ak ay xarit booy xool xarit ba xam kii baax na xarit bii boo jëflante moom danga ci gis résultat wala déet wala ki nga xam da ngeen war ànd pour liggéey baax na ci yow wala déet kazaalika day tegtale itam texe day tegtale itam texe ak lépp loo yaakaar rek ñëw ci
douzième kër gi ñu ngi fekk noox nag noonu lay wax noonu dana wax tamit ak liggéey ay liggéey maanaam ay def-def fi lañ koy xoole noox mooy kërug noon day tegtale ak naago day tegtale itam ak njàqare ak noonoo maanaam wanante ginnaaw ñëw ci kërug treizième gi dañuy fekk Ousseynou Hassan ñeen ñi naan ko laasana Ousseynou Hassan mooy wax ci place ak kër waaw place lay wax ay kër mooy kërug ciy laaj day tegtale secret ak la muy laaj la muy nëbbu it fi nga koy xamee day tegtale meloo lañuy laaj ñëw ci kërug quatorzième gi ñoo fekk saklu bii di Yunus di wax ci wàllum xaalis lay wax Yunus kërug mooy kërug lañuy laaj day tegtale lañuy laaj lumu ak meloom ñëw ci kërug quinzième bi dañu fa fekk saklu bii di Ousmane di wax ci wàllum xéewal ak këyit maanaam bépp këyit rek ku bëgg këyit ak yu demee noonu fi nga koy xoole Ousmane mooy kërug àtte kërug xaadi bi maanaam kii àtte mbir mi yëpp waaw day tegtale itam ak mbégte ñëw ci kërug mujj gi muy kërug Moussa kërug seizième gi Moussa mooy aqibatul aqiba mujj gi day tegtale mbooloo itam ak nit ki itam mujjëm fii nga ko mën a xamee ko defee ñu yemale ko foofu suñ première leçon bi su defee bu ciwee rek ñu jàllaat ci leneen waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey